ci diggu bëccëgu àllarba ji marché Tilène ne ci ambiance ba ñu ko xamee dem beeg dikk bi di wéy ca avenue Blaise Diagne. moo ne boo duggee ci marché bi xam ne xar kanam ba wute nag ba ca biti li koy firndeel moo di jàllu pomme de terre yeeg soble si ne fi gàññe. waaw dama doon laaj fii jaay fii pour boo ko waxee ma dem laaj ko yaa jaay fii. madame Ndaw Yacine Ndiaye nu mu ko baaxee def saa su weer bi deeyee tey jii dikkaat na ngir amal rabitaay ñeel këram. maire Yacine ca réewu neex wa. boobu de ma siy jaaxal. tur beeg sant bi. moo ne réeju neex jooju am na geneen njàqare bi nga xamante ni mu ngi koy nëbb mu di njëglu cher yi nga xamante ni am na ci légumes yi rawatina pomme de terre beeg soble si. cher lépp cher dara yombul xaw ma nag côté gouvernement bi la wala côté commerçant yi mais affaire bi war nañ ko war a mën a seetaat moom daal ak activité événement la ñuy bañ pour que ñu yokk lépp kenn du laal dara vraiment lii kenn xamul noo ko mën a justifier lépp ëpp. mu di kàddu yu commerçant yi ci seen wàllu bopp di seede ñoom nee nañu jamono ji sàkku pomme de terre bi mu ngi ci diggante juróom benn téeméer jàpp juróom-ñaar téeméer soble mbay mi nga xamante ni moo fi ne sac bi ñu ngi koy weccoo ci ñaari junne ak ñaar téeméer. prix yëpp a seer par rapport ak moom bu njëkk quoi mais comme ça ren jii sax affaire yëpp a seer parce que pomme de terre mi ngi jar ay 8000 8500 ak soble yooyu saa ñu ngi ko jaay saak 11000 fi mu ne nii saak soble. parce que boo dee xool si ginnaaw ñu ngi doon jaay ay kilo 400 ay 350 mais fi mu ne nii maximum il faut nga jaay ko 450 wala 500 daal parce que saako bi dañ ko yokk comme xam nga fête bi nii di jub si rek tabaski bi nii ñëw xam naa moo waral ñu yokk ko noonu daal. teewul ne client yaa ngi tàmbalee ñëw ndànk-ndànk moo ne Dawda mu ngi xarandi ba léegi lim bu gën a takku. waaw ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek mais ñu ngi am yaakaar ñu gën a ñëw daal waaw. ngir am li gën a leer ci pomme de terre beeg soble si dem nañu ci yenn ci ay gox ak goxaan yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi te ñu leen fay bayee lu ci mel ni fii ci commune bu Mbane nekk ci xol bu Waalo. ci noonu ñu xuus daal di dem ba ci digg àll ba ci àll bi yaatu bi toll ci ay téeméeri hectare la kërub liggéeyukaay bii di seeni indiaat tànn ngir amal fi mbayum pomme de terre. yenn ci ay kilifa yu ñu fa fekk di ñu won liggéey bi nu mu fay demee. fii nag daanaka lépp ci ay machine lañu koy liggéeyee doore ko ci nji mi nga xamante ni nan lañuy roosee ba ci deq beeg ñi nga xamante ni nan lañuy solee sàkku yi dugal ko ci camion yi. fii nag ci téeméer ak ñaar fukki junne tonnes yi nga xamante ni moom la marché sénégalais bi soxla ci wàllu pomme de terre bu ñu koy xayma daanaka téeméer boo jël juróom-ñetti fukki yi fii la ñu koy bayee. marché Sénégal bi dina ko approvisionné pour tabaski bi ñëpp na seen xel dal xam ne pomme de terre bi am na fi camions yi ñu ngi leen di chargé te jour tabaski bi ma leen a assuré à 100% que du am benn rupture d'approvisionnement dans les marchés intérieurs. Pour le moment c'est y en a le temps pour tabaski. C'est affaire où c'est dafa gaaw quoi am na chaque jour ici 20-25 camions c'est 20 camions 25 camions c'est chargé chaque jour pour le tabaski c'est société qui assuré pour qualité et quantité très bon c'est amul benn problème pour le marché pour beneen campagne c'est Séné India c'est à peu près 70 000 tonnes ak
c'est possible pour donner benen campagne. Ok, il y en a ici encore benen provision pour defar ko chambre fouat Diamniadio pour producteur local. ginnaaw mbaan dem nañu ca commune bu Jama fii nag ñu ngi fi fekk Mamadou Diop. moom moo di trésorier général bu kuréel gi ëmb baykatu soble yi nekk ci département bu Dagana moom ci wàllu boppam mooy saytu fukk ak juróomi point de collecte yi nga xamante ni ñu ngi ci département bi. dëkk bi mooy Ñunga Mberes waa bokk ci département Dagana région de Saint-Louis nekk ci commune bu Jama digganteem ak Saint-Louis mu ngi nekk ci 35 kilomètres. Mamadou di dikkaat ci tolluwaayu soble si ci diwaanu Waalo. waaw soble moom bu fekkente ni dañuy wax rek jàpp naa ni ci région de Saint-Louis yaakaar naa amatu fi jeex na fi mën naa ni jeex na fi ndax mënatul sax yor région bi ba yor Sénégal. non li ñu béy bare na mais c'est-à-dire dafay toll fu nga xamante ni bu war a jeex rek day jeex mais li koy yokkit aussi li tax fekkoo fi soble bi nga fekk mooy soble bi nga xamante ni mooy soble bi baaxul bi nga xamante ni bokk na ci 300 hectares yi nga xamante ni moom la producteur u Dagana yi yàqule mu ñu koy wax muy Belami moom lañu ko Tropicacem jaayee mais si fin bi nekkul Belami dafa nekk soble bu bon bu nga xamante ni daal kenn mënu ko lekk. di kàddu gu wutewul dara ak bu Bara Diouf bokk ci baykat yi nga xamante ni dañoo yàqule dem sax bay wanteer seeni sàkkub soble. non soble bi li ëppoon na fi ndax soble bi li nga fekk fii am na ay jamono boo fi ñëwee wala nga dugg ci biir kër yi li fi nekk moo ëpp li nekk fii parce que soble bi grain bi moo baaxul quoi benn façon grain la mais boo ci gisee bii dafa baax bii baaxul te benn pot la biñ ko bayee ba pare gis nga ko ku bay 0,50 mënoo ci am 100 sacs 0,50 mënoo ci am 100 sacs yu mat 0,50 bi lu mu néew war na am 400 sacs wala 300 lu mu néew bu dee soble bu baax da nga si gis ku ci bay génn ay 300 et quelque ci 0,50 soble bu tane bi bu baax bi mais bii mënoo ci sama booy bi bay na ci 0,50 80 sacs la ci am mu nga fee mënu ko jaay moom la jigéen di trier fële. ñoom nag kërub liggéeyukaay bi nga xamante ni moom moo di joxe jiw soble bi te ñu tuppee ko Tropicacem moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma ci noonu directeur de l'horticulture di ci indi ay leeral. boo dee seet ci vallée ci misaal rek ñetti junni hectare pratiquement ak juróomi téeméer wala juróom-benn téeméer moom la ñu def ci soble waaye ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñetti hectare rek maanaam bu doon da nga xaaj dañu béy ci soble ci zone vallée zone Sahel bu doon da nga koo xaaj fukk benn ba moo am jafe-jafe jiw boobu. cosaanu mbir mi léegi xam nañu ko xëy na sa antenne bi comme liggéey bi yeggagul xëy na du approprié pour waxagum ca loola waaye xam nañ daal cosaanu jafe-jafe bi biñ ci paree bi ñu defee rapport bi moo woo Tropicacem waxtaan ci ak ñoom ci cosaanu jafe-jafe bi bu ñu bokk nangu ne jafe-jafe bi fii la cosaanoo. Boubacar Sall mooy président bu collège national des producteurs d'oignons du Sénégal di benn ci ay kuréel yi nga xamante ni ñoom ñoo ëmb baykatu soble ci ne ci réew mi Mbaye Sall di ñu xamal ni soble si ñu ni gàññi ci biir réew mi rawatina bi ñu bayee fii ci biir Sénégal. oignon bi mu ngi porté bu baax parce que ñoo ngi ci mois de fin juillet ba tey oignon local la ñuy consommé depuis mois de février ba léegi producteurs yi li ñu bayoon la ñuy consommé te jàpp naa ni danañ dem ba mois de août oignon local bi la ñuy consommé loolu nag ay pas yu am solo la yoo xam ne béykat yi def nañ ko. fii ci Potou ci commune bu Léona soble mbay maa ngi fi ne gàññ hangar de stockage yi tàmbalee fees lépp nag di soble si nga xamante ni fii ci Sénégal la ñu ko bayee. fii mooy centre bi nga xam ne fii la ñuy dajaloo soble noor bi yëpp fii lay daje ak soble lolli bi fii lay daje li ñu mën a stock ñu stocké ko li ñu mën a stock ñu jaay ko waaye nag gis nga magasin yi nekkul magasin yu adopté moo waral coono yi gis nga lu bari day yàqu
waaye nag xëy na ci kanam état bi dana ci jël mesure am nañ ci yaakaar. Mamadou Ba ñu gën koo xam ci Jam Yodi moo di président national interprofession oignon bu réewum Sénégal. xam nga soble bi kenn du ko stocké kenn du ko denc lu ñu buddi ci journée bi ñu yeb ko ci journée bi mu dem léegi daañu dem léegi yeneen lieu ci biir commune bi léegi topp leen ma léegi ñu dem ñu gis ñu won leen Gabaar ñu won leen Taare ñu won leen Mboyeen fi nga xam te ne foofu day génn actuellement ñoo jëkkoon ji soble yaa ngi gën a génn foofu sinon nag commune bi yëpp day génn soble yëpp dañu ko béy te encore dana bari léegi balaa tabaski bés bu ne prix bi wàcc day jëm Gabaar Taare ak Mboyeen léegi fa lañ Gabaar moo ci gën a jege fa la ñuy jékki teg ci Taare teg ci Mboyeen di ngeen gis oto yu saar sa gis stock bu taxaw. ci noonu ñu jël yoonu Gabaar ànd ak meeru dëkk bi. fii nii daanaka soble du fi taxaw. fii soble bi day door a commencé nii fii ko gis nii te moom man ñu ngi door a tàmbali. tey mooy ñetti fan. tiit soble bi du toog soble bu pare di ko sarsi mu dem amul benn soble bu ñuy denc fii soble nawet la. melokaanu Gabaar wutewul ak lenn ak bu Taare naka noonu ca Mboyeen stogu soble yi tàmbalee di dem fépp ci biir réew mi. docteur Macoumba Diouf moo jiite bànqaasu nguur gi nga xamante ni moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu mbayu dër directeur de l'horticulture di kat ci jéego yi nga xamante ni nguur gi def na ko ngir yokk rendement yi ci wàllu pomme de terre naka noonu wàllu soble. boo jëlee pomme de terre ñu ngi nekkoon ci à peu près ay 18-20 tonnes à l'hectare léegi ñu ngi ci fanweeri tonnes ci benn hectare pomme de terre boo jëlee soble même chose. léegi ñu ngi ci autour de 20 à 25 tonnes à l'hectare loolu it yokku na kon xanaa mën nga wax ne yokku nañu productivité mooy rendement yokku nañu production mu jaar ci lan ci xarañ gu ñu xarañ loo béykat yi ci dooleel bu leen nguur gi gën a dooleel ci wàllu jiw engrais matériel ak yéwénal financement pour ñenn ñi. mu nekk loo nga xam ne kon lu jara rafetlu la. direction bu commerce intérieur bokk na ci liggéeyam li nga xamante ni moo di saytu dispositif de régulation bi Ousmane Mbaye ni xelam dal na ci ni nga xamante ni la soble seeg pomme de terre bi tasaaroo ci biir réew mi. ak tey ci altine daanaka jege na 5000 tonnes pomme de terre 5000 tonnes oignon tey jii rek bi ma ootee Potou nee nañ ma li fa génn mi ngi toll ci 1000 tonnes donc. tey fekk ñu jub tabaski livraison yi di gën di yokk te it livraison yi am na beneen kii bu ci am mooy que jëmu rek Dakar ñi dañuy chargé Potou di dem dans toutes les régions loolu dina mën a taxit dina gën a faciliter approvisionnement yi nga xam ne ñi dootuñu soxla ñëw ba Dakar di fi jël ci soble wala di fi jël ci pomme de terre kon daal ci gàttal mooy xel mën na dal ni cette année pour la deuxième fois dinañ am une couverture boo xam ne ni que sera exclusivement de l'oignon et de la pomme de terre locale. ci agence de régulation des marchés di ARM naam sax nanguñu ne am na yokkute bu am ci li nga xamante ne moo di njëgu soble si terewul ne njiit la mu ñuy xamal ne jëwriñ gi nga xamante ni moo gàlloo wàllu njënd meeg jaay wi bu yàggatul sax dina jàll di jël dogal ngir dakkal lépp lu jëm ci li nga xamante ni moo di yokkute ci njëgum légumes yooyu di pomme de terre ak soble si. c'est vrai nag prix bi mu ngi yokk ministre wax na ko te incha allah dina jël mesure pour bloquer prix bi ci production mais aussi dinañ surveiller marché bi pour yokk bi bañ a bëri mais aussi soo seetee dañuy comparer yokk bi par rapport ak prix yu amoon c'est vrai mais climat bi du benn soo seetee suñuy débuté campagne dañuy gas rek am ndox mooy lu ñuy wax sayaan ci ñaay bi utiliser ko mais ci kanam tuuti ñu utiliser teen dem ba utiliser forage ba utiliser ndox robinet donc frais yi dinañ yokk. mu di direction de l'horticulture direction du commerce intérieur naka noonu agence de régulation des marchés di ARM benn kàddu moom moo di jug ci seen gémmiñ pomme de terre ak li nga xamante ni moo di soble si dina doy
ba sénégalais bu nekk foo mën a ne ci réew mi nga daldi ci am. weeru tabaski liñ ciy soxla ci pomme de terre am na ñettam ci réew mi kon nga war a jàpp ne ku bëgg a simuler wala ku bëgg a xalaat wala ku bëgg a njort pomme de terre bu doyul ci ñun du neex mu am fu mu ko teg ñaareel bi ndax dina doy wax naa ko comme li ñu am ëpp na suñu soxla fi mu war a jógee na fa jóge rek dem ci marché bi bu doyee ci marché bi rek prix bi yem te loolu condition boobu la ñuy teg ndax yàlla dogal na ba presque ñaari bërëb rek ba ci ñett la war a jóge. pour régler problème mu prix dafa am ñaari levier yoo xam ci nga mën a liggéey bu njëkk bi mooy fexe ba li nga bëgg a jaay maanaam mu doy fexe ba aussi approvisionnement yi su amee maanaam mu am une régularité maanaam mu fu ñu ko soxla rek mën ko fa fekk tey mu fay ñëwin woo xam ne nii que dina mën a ànd ak li nga xam noonu la ko nit ñi jëndee alors loolu nag mooy levier bi nga xam mooy li ëpp solo pour am stabilité prix ci levier boobu nag fi mu ne nii ci la ñuy liggéey waaye muñ ci levier boobu ndax soo demee ba nga xam ne nii que dafa des ay ñaari fan ñetti fan da ngay gis ay siise yu ci bëgg a dugal loo xam ni bokku ci waaw gis ni kat affaire bi ñu ko bëgg bëri na léegi xaaral ma jëm ci def loo xam ne bokku ci su boobaa nag ñun dañuy jël beneen levier mooy fixation prix maanaam fixer prix ni kii kat lii lañ koy jaayee fii ci producteur bi lii lañ koy jaayee maanaam bii prix kenn waru ko weesu ci grossiste bi bii prix kenn waru ko weesu ci détaillant bi arrêté boobu ñu ngi ci liggéey tey jii ba fi mu ne nii jébbal nañ ko ministre mu war ko signer. am ministère du commerce dafa am agent de régulation du marché am aussi direction du commerce intérieur bu nga xam ne mu ngi surveiller prix yi te soo arrêté amee moom mooy chargé exécution pour respect prix yooyu donc on travaille ensemble avec aussi la police la gendarmerie pour que prix yi ñu mun leen respecter. ci ab réunion ba ñu génnoon kilifa yi la ñu bëggoon moom moo di lu toll ci 20 junne tonnes ci ay pommes de terre ñu daal di koy am ci marché sénégalais bi. li ni mel nag ñu daal di koy xayma ci diggante fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin jàpp fukki fan ci weeru août mu di juróom ñaar fukki fan ak ñaar ci xayma mu yem ak tey jii consommation bu Sénégal daal di toll ci 7500 tonnes ci weer wi gannaaw ab xayma 1638 tonnes moo daal di tuuru ci marché bi. bu ñu koy seetlu daanaka 4 junne ci ay tonnes moom moo des ngir marché sénégalais bi fees dell ak pomme de terre ak soble ci jamono jooju camion yi ñu ngi tàmbalee sol soble ak pomme de terre di dem fépp ci biir réew mi tey jii nii nag bëgg-bëgg kilifa yi moom moo di sénégalais bu nekk ak foo ne ci réew mi nga am soble ak pomme de terre ci anam bi nga xamante ni moom la gën a yombee.